sa loxo gëj naa ñëw de mon fils. xam naa nag semaine prochaine laa fay ñëw incha allah mais yow jaaral kër ga léegi ñëwal ma jox la nga jënd xaru tabaski. nga ni lan booy ma ñëw léegi nga jox ma jënd xaru tabaski. waaw ñëwal kër ga léegi kay ma jox la 200 000. ma ñëw léegi nga jox ma 200 000. waaw ñëwal maa ngi kër ga maa ngi lay xaar. ok maa ngi ñëw léegi mon fils Modou Seck doomu Ibra Naajo dama juum doomu Ibra Seck. dal naa si dee sama tabaski ren dafay trojo morojo. mon fils Modou Seck. waaw papa Suluxu yaa ngi daw de. waaye li nga ma wax de waxuma la daw waaye su ma mënoon naaw sax damay naaw. cey père Suluxu toujours aussi actif da nga sawar yow. ah fiston su ma sawarul ñu laaj ma ko yow tamit je suis un ancien combattant. waaw loolu am na. Modou Seck mon fils yaag sa baay seen bopp yi benn lañu. tu as la tête de ton père. waaw loolu dëgg la père mais ana sama tante Ndumbe. moo ngi fa kër ga laa ko bàyyi. moo ngi mën a togg ba léegi ak a mën a ceeb sama tante. my boy tey la waalo gën a aay. sa tante Ndumbe bu la toggalee ceebu ñebe wala mbaxalu Saalum rek nga bàyyi àdduna. non père moom kay avant may dellu foog ma jaar añ si quoi. Inch'Allah Modou invité naa la. mais enveloppe baa ngi nii 200 000 laa ci def pour sa njëgu xaru tabaski quoi. alhamdulillahi rabbil alamin ni nga seddalee sama xol bi yàlla na ko yàlla seddalee sa xol bi. yow daal foo tollu del wax amin mon fils. waaw amin père. léegi moom comme am naa njëgu xar bàyyil ma ñëw léegi dem lijjanti ji ko mais xoola suba jaaral kër ga maa la invité añ. waa incha allah papa Suluxu. dem naa boy ciao. cey moom da day daw rek. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wétali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. ah Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.